waaw jërëjëf yow sama frère kon daal bu ma déggee bu baax li nga wax Seydina Ousseynou balaa moo dem Karbala dafa yebal doomu baayam bi nga xam ne mooy muslim ngir mu dem fa nga xam ne mooy Irak vérifier ko ba xam li waa Irak di wax dëgg la wala déet avant muy dem kon noonu la Seydina Ousseynou def. waaw jërëjëf yow sama rakk ni nga ko waxee rek noonu la demee ginnaaw bi nga xamee ne lettre yëpp dajaloo na ci Seydina Ousseynou ba ci lettre bu mujj bi loolu nag daal di def jeexital ci moom mu daal di dogu ngir dem fi nga xam ne mooy Irak waaye lu jiitu muy dem nag dafa yebal doomu baayam bi nga xam ne mooy muslim ibnu aqil ibnu abu talib muslim nag moom la yebal ngir mu dem fi nga xam ne mooy Irak ngir xool ba xam li waa Irak di wax dëgg la wala déet su fekkee li ñuy wax amul benn caaxaan dëgg la lu wér la lu takkule na ñoom dañoo bëgg Seydina Ousseynou ñëw nekk seen jiit su boobaa nag muslim daal di bind lettre ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou ngir wax ko li xew su boobaa mu mën a ñëw ànd ak njabootam su fekkee li ñuy wax nag caaxaan da caa am su boobaa Seydina Ousseynou daal di toog fi nga xam ne mooy Madina ak Makka continuer jaamu yàlla bañ a dem fi nga xam ne mooy Irak noonu nag la Seydina Ousseynou daal di wooloo ki nga xam ne mooy muslim daal di koy yebal muslim nag bi mu demee lu jiitu muy dem dafa jaar fi nga xam ne mooy Makka daal di def siyaram jugee fa dem Madina siyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca xabru bi jugee fa nag daal di jël ñaari gidd yoo xam ne ñoo koy wan yoon bi maanaam ñaar ñoo xam ne ñoom lay àndal ngir ñu wan ko yoonu Irak ba mu mën a àgg fa nga xam ne mooy Irak ñaar ñooñu nag bi ñu déparé ànd ak moom yàlla def ñu réer jaar ci beneen yoon boo xam ne bokkul ak yoon bi ñu waroon a jaar yoon boo xam ne nit ñi dañ koo gàddaay kenn jaaratu fa waaye ci réer googu nag jural na leen coono bu métti ci yoon bi ndax mar ak xiif gu tar jàpp na leen mar moomu ñu mar nag taxoon na lépp lu ñu yoroon ci ndox jeex na lépp lu ñu yoroon ci ñam itam jeex na ba mu amatuñu lu ñu lekk amatuñu lu ñu naan bi ñuy dem ba mu yàgg kenn ci ñaar ñooñu doon won muslim yoon bi kenn ki daal di faatu muslim waajal ko ci yoon bi daal di koy denc jullit biñ demaatee ba mu yàgg itam keneen ki itam daal di sonn lool ba àgg ci di waaj a faatu muslim tamit ànd ak jaaxle lool waaye muslim toog ci bërëb di xalaat ba mu yàgg mu daal di ne yoon bi daal gaaflu naa lool yoon bi ndax yoon bi yaakaaruma yoon bu gën la ci noonu mu daal di bind leetar Seydina Ousseynou ci ñiy jàll ci yoon bi jox leen ko leetar bi ak ci Ousseynou mu xamal ko ne ko defoo ne dañoo war a dëpp ndax yoon bi àgguñu waaye gàllankoor yi commencé naa bari ndax dañoo dem ba ci yoon bi kenn ki ma àndaloon daal di faatu keneen ki itam mu ngi ci diggante dund ak dee ndax sonn waaye Seydina Ousseynou ak dogoom te gis na ni ñoom yàgg nañ ci yoon bi waaye mu ànd na gëm yàlla da ko demal rek lu mën a am fexeel ba dugg biir Irak ba observé ba xam li gaa yi di wax dëgg la wala du dëgg su ko defee lu mën a xew rek nga door maa wax muslim tamit daal di continuer waaye yàlla def rek kacare si tam daal di faatu muslim sonn lool noonu la continuer ab yoonam ba dugg biir Irak bi mu àggee Irak nag daal di dal ci kër ki nga xam ne mooy Mokhtar ibnu Abi Ubayda Ash-Shaqafi këram la daal di wàcc daal di fay dal waa Kuufa yëpp daal di yëg ne Seydina Ousseynou yebal na ki nga xam ne mooy rakkam muslim ñëw na ci dëkk bi ngir nit ñi jaayanteeg moom balaa mu agsi ci noonu waa dëkk bi yëpp daal di dajaloo ci kër Mokhtar ngir jaayante ak ki nga xam ne mooy muslim ci palaasu Seydina Ousseynou ngir Seydina Ousseynou nekk seen kilifa wax nañ ne bis boobu ci suba si lu mat fukki junne ak ñaari doomu aadama jaayante nañ ak moom ànd ak seeni àddiya yuñ ko jox ca ngoon gi itam wax nañ ne mbooloo mi dolleeku na ba mat fukki junne ak juróom-ñetti doomu aadama waaye ki nga xam ne mooy Ibnu Xaldoom daal dinay dëggal ci biir nettaleem daal dinay dëggal ne mbooloo ma mujj nañoo bari ba toll ci fanweeri junne yi doomu aadama ci ñoo xam ne jaayante nañ ak ki nga xam ne mooy muslim mu nekk mbooloo mu takk ñu teertu ko teertu bu rëy def ko kilifa taxaw ko taxawaay boo xam ne bu fi Seydina Ousseynou nekkoon noonu la ñuy taxawee ak moom muslim xelam daal di dal muslim daal di bind lettre yónnee ko Seydina Ousseynou daal di koy xamal li xew ne ko nag loo jàppoon bàyyi ko te nga jéem a ñëw ndax mbooloo mi kat gëstu naa waaye li ñu doon wax dëgg la ñoom nag pare nañ pour yow nga nekk seen kilifa kon loo jàppoon bàyyi ko nga jéem a ànd ak sa njaboot nga ñëw. jamono yooyu nag ku ñuy wax Nu'man ibnu Bashir moom moo nekkoon ministre ca fa nga xam ne mooy Kuufa ca Irak Nu'man moomu nag ki ko fa tegoon mooy Muawiya maanaam moom moo fa nekkal waa état bi. bi nga xamee ne xew-xew boobu am na mbooloo mi yëpp daal di jaayante ak muslim ngir Seydina Ousseynou nekk seen kilifa kuréel bi nga xam ne ñoo àndoon ak Nu'man daal di koy wax ne ko yow Nu'man yaa ngi seetaan musiba di am ci dëkk bi ndax état bi ñoo la fi teg te seen garaat commencé naa wàññeeku ndax mbooloo mi yëpp topp nañ Seydina Ousseynou waaye Nu'man nekk nit ku maandu moom itamit waxut ci loolu dara daal di ciy noppi. ba ku ñuy wax Abdullahi ibnu Muslim al-Adramiya daal di koy wax ne ko yow Nu'man yow de yaa fi toogal état bi. waaye da ngaa seetaan loolu
ba yàlla def ñi nga xam ne ñooy waa Kuufa yépp topp ki nga xam ne mooy Seydina Ousseynou sa tekkaaral gi nag wanewul dara lu dul ak manqué daal di koy xas xamal ko ne ko yow nit ku manqué nga mission bi ñu la fi tegee defoo ko waaye Nu'maan moom nekk nit ku maandu rek teewul nag Nu'maan dajal na mbooloom waa Kuufa yépp waa Irak yépp daal di leen xutba dénk leen ñu sax ci sunna ak bàyyi li nga xam ne mooy ŋaayoo ak lépp loo xam ne day indi fitna moytu loolu leen loolu nag Nu'maan mu ngi ko defoon ngir defal mission bi nga xam ne moom la yàlla dogaloon ñu teg ko foofu waaye nag taxul mu jéem a xëcc nit ñi ci ñu xeex wala mu jéem a wax nit ñi ñu bàyyi Seydina Ousseynou wala mu jéem a bind lettre yónnee ko président bi. ci noonu nag Abdullahi ibnu Muslim al-Adramiya ak ku ñuy wax Amru ibnu Saad ibnu Abi Waqaas ak ku ñuy wax Imar ibnu Uqba ñoom ñett ñooñu ñu daal di bind lettre yónnee ko président bi nga xam ne mooy Yazid ngir xamal ko li xew Kuufa ak i tamit taxawaay bi nga xam ne Nu'maan am na ko ci seetaan gi mu leen seetaan. ci noonu nag Yazid bi mu jotee lettre boobu daal di mer lool daal di wax ne Nu'maan day dafa naïf dafa nekk nit koo xam ne dafa échec ci mission bi ñu ko joxoon foofu ndax moo fa nekkaloon nguur gi waaye seetaan na ba ay xew-xew yu mel noonu di fa am. ci noonu nag ki nga xam ne mooy Yazid daal di folli Nu'maan daal di bind lettre folli ko ci noonu Nu'maan daal di folleeku ca fa nga xam ne mooy Kuufa ca Irak. bi nga xamee ne nag Yazid folli na Nu'maan daal di fal ki nga xam ne mooy Ubaydullahi ibnu Ziyad. Ubaydullahi ibnu Ziyad nag frère am la maanaam mbokkam la ñoo bokk papa Abu Sufyan waaye moom Ubaydullahi ibnu Ziyad ak wuute daa am ci mbir yi ndax am na ñu ne xamuñu kuy baayam ndax xamuñu ne doomu Abu Sufyan la waaye borom xam-xam yi ëpp nag nee nañ doomu Abu Sufyan la ndax Ibnu Khaldun dëggal na ne Abu Sufyan dafa takkoon yaayu Ubaydullahi ibnu Ziyad moomu ci takku jaahili takk yoo xam ne daanaka dangay am soxna ba noppi te nit ñi duñ xam ne am nga soxna ba yàlla def ñu am ca doom Abu Sufyan nag da ko daan nëbb doom jooju nga xam ne mooy Ubaydullahi ibnu Ziyad waaye teewul nangu woon ne doomam la loolu mooy li borom xam-xam yi dëggal. moom ibnu Ziyad nag moo nekkoon ministre ca fa nga xam ne mooy Basra bi nga xamee ne nag fol nañ Nu'maan ca Kuufa moom Ubaydullahi ibnu Ziyad moom lañ fal. Yazid nag borom xam-xam yi wax nañ ne Yazid falu ko ci coobaree boppam ndax Yazid musta déggoo ak ki nga xam ne mooy ibnu Ziyad musta déggoo ak moom ba bëggoon na koo folli sax ca fa nga xam ne mooy Basra ginnaaw bi nga xamee ne papaam moo ko fa faloon di Muawiya waaye wax nañ ne li tax mu fal ko mooy benn mbindaanam bu ñuy wax Sharon moo ko xelal. moom Yazid dafa amoon benn mbindaan bu góor boo xam ne ab surgaam la woon ñu koy wax Sharon daf daan diisoo ak moom mu koy xelal nekk conseiller am moo ko xelal ne ko fa nga xam ne mooy Kuufa comme folli nga Nu'maan fal fa sa mbokk mii di ibnu Ziyad ndax moo gën a mën a nekk foofu waaye boobu li yàlla tuddoon rek ne Seydina Ousseynou ci loxo ibnu Ziyad lay jaar. bu mu bindee ibnu Ziyad lettre daal di koy fal fa nga xam ne mooy Kuufa ba noppi daal di koy digal mu dem fa wax ko ne ko boo demee ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil ibnu Abi Talib na nga ko wër ba gis ko daal di koy rey wala su fekkee mënoo ko rey itam nga génne ko dëkk ba ndax mbooloo mi dañ koo topp te mbokkam moomu di Ousseynou moo ko fa yebal kon boo demee na nga ko wër ba gis ko. ibnu Ziyad nag daal di jógee Basra dem fa nga xam ne mooy Kuufa ca Irak bi mu àggi Kuufa moo ngi ànd ak fukki gawar ak juróom-ñett maanaam fukki arme ak juróom-ñett yoo xam ne ñoo ngi war ay fas yor ay jaasi arme bi ñu duggee ca dëkk ba. moom ibnu Ziyad moo ngi kaaluk sóomóor ci wolof kaaluk sóomóor nag mooy voile intégral maanaam kaalaw ba say bët rek di feeñ moo ngi kaalawu couleur bu ñuul te couleur bu ñuul boobu ñi nga xam ne ñooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom lañ daan kaalawoo maanaam waa ahlu bayti kaala googu lañ daan kaalawoo. ibnu Ziyad di def mbooloo moom romb daal di leen nuyu wax leen asalaamu aleykum wa rahmatullah mbooloo mi itam daal di koy delloo ne ko waaleykum salaam yabnu rasulullah ne ko jàmm yàlla na nekk ci yow doomu yonent bi yow sotu yonent bi ndax ñoom defee woon nañ ne Seydina Ousseynou la ndax ni mu kaalawoo ndax ñoo ngi doon xaar Ousseynou loolu nag taxoon na mbooloo mu takku ci waa Kuufa daal di koy topp maanaam fu mu romb rek mbooloo mi topp ko ba mbooloo mi takku lool waaye bi mbooloo mi baree ba bari ku ñuy wax Muslim ibnu Omar daal di wax mbooloo mi ne leen def leen attention kii ngeen yaakaar Ousseynou du Ousseynou kii mooy ministre bi nekkoon Basra di mbokkum Yazid ñu koy wax Ubaydullahi ibnu Ziyad da fekk na ñoom ñëpp déggoon nañ turam ak kàccoore gi nga xam ne ibnu Ziyad kàccoore na ko ñoom ñëpp nag ñu daal di tiit biñ yégee ne ki fi ñëw léegi moom mooy ibnu Ziyad daal di wàcc ca pale ba commencé nag di xam information yi bi mu déggee nit ñi di wax loolu ibnu Ziyad dem dëkk fa nga xam ne mooy ca pale ba bépp ministre bu fa nekk fa lay dëkk ci noonu ibnu Ziyad daal di woo benn mbindaanam bu ñuy wax
benn surgaam la mbindaan mu góor boo xam ne Mahqil la tudd mu daal di koy digal ngir mu dem observer ko fi nga xam ne fa la Muslim nekk te lépp nag na ko def ci secret bu ko kenn yëg. mu ne ko pexe bi ñuy def mooy da ngay fexe nga masque wu mel ni ku dëkkul ci dëkk bi comme nit ñi xamuñu la nga jógee beneen dëkk mel ni kuy jaayante nga dugg ci biir dëkk bi laajte ban kër la ñuy jaayante ak Muslim su ko defee dinaa la jox 3 junne ngir nga dem jaayante ngir nga xam fi Muslim nekk. ci noonu Ibnu Ziyad daal di jox mbindaanam boobu di Mahqil 3 junne mbindaan mi daal di dugg ci dëkk bi di wër fan la ñuy jaayante ak Muslim. nit ñi daal di koy tegtal kër ku ñuy wax Haani ibnu Urwa foofu la ñuy jaayante ak Muslim. bi mu ñëwee kër Haani daal di koy indi ci Muslim ngir mu jaayante bi mu ñëwee ba jaayante ba noppi daal di yëkkati 3 junne yi ñu ko joxoon mu siyaara ko ki nga xam ne mooy Muslim moom la ñuy jaayante 3 junne yooyu bi mu ko indee ñoo ngi ko jox ku ñuy wax Abu Sumaama al-Amiri yi Abu Sumaama al-Amiri yi boobu mooy dajale xaalis bi ngir ñu dajale ci ay ngànnaay ngir former benn armée boo xam ne dañuy topp ci ginnaaw Seydina Ousseynou képp ku jaayante xaalis boobu dañ koy dajale jox ko Abu Sumaama al-Amiri yi ngir ñu jënd ci ay ngànnaay ngir waajalee ko nguur gi nga xam ne mooy nguurug Seydina Ousseynou gi ñuy togg te ñoragul. ci noonu nag mu daal di jaayante am fa ay fan moom mbindaan moomu di observer ba xam lépp li mu observer ba xam li xew yëpp nag daal di dellu ca ka nga xam ne mooy sangam ba di Ibnu Ziyad daal di koy wax li xew yëpp Ibnu Ziyad daal di xam mbir yi naka la demee. waaye Haani ibnu Urwa nag moom dafa bokkoon ci député yi ñu faloon ca dëkk ba tax na bi nga xamee ni Ibnu Ziyad ñëw na waa député yi nekkoon ci dëkk bi yëpp daal di dajaloo ci Ibnu Ziyad ñëw nuyu si ko waaye Haani moom ñëwul nuyu si ko ndax dafa déclaré ne dafa feebar la déclaré. bi ko Ibnu Ziyad fàttalikoo daal di laajte ne waaw Haani moom lu tax ñëwul nuyu si ma te député yëpp ñëw nañ nuyu si ma am ko wax ne ko Haani dafa feebar mu ne waaw dafa feebar waaye dégg naa buntu këram lay toog kon est-ce que feebar na am ko layal ne ko Haani dafa feebar te itamit ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil këram la nekk ndax man seeti ji woon naa ko waaye nag buñ bëggee rey Muslim moom moo sàkk ñu jéggal Muslim lépp rek député yi dañ ko wax ngir ragal ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Ziyad. ci noonu nag député yëpp daal di dajaloo dem kër Haani ngir waxtaan ak moom ci mu nuyu si kilifa gi nga xam ne mooy ministre bi di Ibnu Ziyad. Haani daal di gàntal ñoom ñëpp ñu daal di naxanteeg moom waxtaan ak moom ba andi ko ci ki nga xam ne mooy député mooy ministre bi di Ibnu Ziyad ngir mu nuyu si ko. bi Haani ñëwee nuyu si ki nga xam ne mooy Ibnu Ziyad daal di koy laaj ne ko ana Muslim ibnu Aqil. bi mu ko laajee Haani daal di koy tontu ne ko man gisuma Muslim nekkul sama kër mu ne ko dégg naa sa kër la nekk Haani daal di koy weddi ne ko gisuma ko. bi mu ko waxee loolu Haani daal di woolu mbindaanam boobu mu fa yewaloon muy Mahqil mbindaan mi daal di ñëw nekkoon daal di ñëw taxaw ki nga xam ne mooy Ibnu Ziyad daal di koy laaj ndax xàmme nga kii Muslim ne ko waaw xàmme naa ko ndax waa jooju moom lañ fa yebaloon moom moo ñëwoon jaayante si mel ni ku jógee beneen dëkk daal di indi xaalis bi joxe ko lépp mu ngi ko defee ci kanamu Haani moo tax Haani weddiwul ne xam na ko. ci noonu nag mu laaj ko ana Muslim bi Haani gisee loolu nag daal di tiit ne ko Muslim de yàlla xam na ne woowu ma ko sama biir kër moom moo ñëw rek bi mu ñëwee daal di ñëw wàcc ci sama kër nit ñi di jaayante ak moom foofu. bi mu waxee loolu nag ki nga xam ne mooy Ibnu Ziyad daal di koy wax demal nga andil ma Muslim. bi mu ko waxee loolu nag Haani daal di mer daal di jéngu ne ko Muslim nag maa ngi lay waatal ne la bu nekkoon ci sama ron tànk bi sax duma ko yëkkati kon day métti rek waaye duma la ko andil. bi mu waxee sa waay daal di jéngu ne ko Muslim xaw ma kan waaye Muslim moom duma ko indi mukk di jaaree ci man. bu waxee loolu nag ki nga xam ne mooy Ibnu Ziyad daal di wax ña mbooloo ma taxawoon foofu ne leen andil leen ma Haani gars yi daal di forcer Haani daal di koy jàpp andi ko. biñ ko andee ci kanamu Ibnu Ziyad daal di koy dóor benn weñ gum yoroon kanam gi daal di toj di nàcc ci deret. ci noonu Haani daal di mer rek daal di fippu daal di rocc jaas yi kenn ci policiers yi fa taxawoon daal di koy bëgg a jam ki nga xam ne mooy Ibnu Ziyad nit ñi dogale digganteem ak Ibnu Ziyad ba jàmm ko jaas jooju. ci noonu nag Ibnu Ziyad daal di koy wax ne ko yow day ab kàccoor nga te sa deret dagan na kon dinaa la raylu. ci noonu nag Ibnu Ziyad daal di digle ñu tëj ko ci noonu lañ jàppee Haani daal di koy tëj. bi Muslim yëgee loolu nag daal di woote ne képp ku yaakaar Seydina Ousseynou na ma wuy si ba mbooloo mu takku ci waa Kuufa daal di dajaloo ci moom mbooloo mi moo ngi toll ci 4 junne doomu aadama. bi mu ñëwee mu waajal leen wàccaayu kuy guerre wàccaayu xare
ba noppi jamono yooyu ku ñuy wax Moxtaar ibnu Abi Ubayda Ash-Shaqafi mi mu daloon këram bi mu ñëwee Moxtaar daal di ne ci wetam yor drapeau bu vert. ku ñuy wax Abdullahi ibnu Nawfal ibnu Haris daal di taxaw ci wetu ci beneen wet gi daal di yor drapeau bu xonq bi moom mu taxaw ci digg bi mbooloo mépp daal di war yor ay armes ne ci ginnaawam mu waar leen ci ñu bañ a indi fitna ak itam ñu bañ a jiyoo digal leen nag nañ dem ngir nangu ki nga xam ne mooy Haani mi ñu jàpp te jàppewuñ ko dara lu dul ak kàccoore rek ñu ko jàpp ay kàccoor képp lañ moo tax ñu jàpp ko mu ne nañ dem ngir jëlee Haani moomu ñu jàpp tëj ko. ci noonu Muslim daal di ànd ak mbooloo moomu wàccaayu kuy guerre ngir dem fa nga xam ne mooy pale ba. bi ñu ñëwee ba jub pale ba nit ñi nga xam ne ay seetaankat lañ taxaw di seetaan daal di yuuxaloo ne Muslim a ngi ñëw bi mu waxee Muslim a ngi ñëw nag Ubaydullah ibnu Ziyad daal di koy dégg daal di ànd ak mbooloo mi mu àndaloon yëpp daal di dugg ci biir pale bi tëj pale bi daal di daw yéeg ci kaw taax mi. jamono yooyu mag yi nga xam ne ñooy magi xeet yi maanaam xeet gu nekk say mag yi nga xam ne ñooy magi famille yi daal di dajaloo ci kër ki nga xam ne mooy Ubaydullah ibnu Ziyad ndax kilifa dëkk bi yëpp fa lañ daan dajaloo ndax moom mooy ministre bu bees bi mbooloo mi yëpp ñëwee taxaw ci buntu pale bi ñi nga xam ne ñooy magi xeet yi daal di ku nekk di joxoñ xeet wi nga xam ne yaa ko jiite naan leen dem leen ngeen bàyyi ki nga xam ne mooy Muslim. ci noonu ibnu Ziyad daal di digal ñi nga xam ne ñooy magi famille yi maanaam ñooy mag yi jiite famille yi daal di leen digal ngir ñu wax ak seeni nit ñu bàyyi ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil. ci noonu mag ñëpp daal di wàcc dugg ci biir nit ñi di wax ak ñoom ngir ñu bàyyi Muslim léeg-léeg benn soxna day ñëw di wax ak doomam ne ko yow yaa ngi ànd ak Muslim ibnu Aqil waaye bis boo xamee ne président bi yëg na ko ba yebal fi armée yow doo mucc léeg-léeg nit ñëw wax ak xaritam wax ko lu mel noonu ba mbooloo mi commencé di rocceeku ba mbooloo ma fa des mbooloo mu néew la rocceeku nañ ba mbooloo mi des 5 téeméeri nit ci ñoo xam ne 4 junne nit lañu woon 5 téeméeri nit yooyu tamit di wàññeeku ba des 3 téeméer yooyu di wàññeeku ba des 100. Muslim bi muy julli gee fukki nit la àndaloon waaye bi mu jullee ba sëlma itam 3 nit képp la gis ci ginnaawam bi mu xutbaa ba pare 3 ñooñu daal di dem gisatu ci kenn ñëpp daal di réer mër gisatul kenn pour mu ñibbi sax këram xam kër gi mu jóge woon pour mu delluwaat fa sax mënu ko ndax dafa réer xamul dëkk bi gan la fi te pour mu dellu day jafe xamul ku koy gunge ku koy wan yoon bi Muslim daal di réer di dox ci mbedd mi ak lëndëm gi xamul fan lay delluwaat. noonu lañ naxee nit ñi ibnu Ziyad politique boobu la doxal ba ñëpp daal di bàyyi Muslim di dox moom kenn àndut ak kenn daal di réer ci guddi gi noonu Muslim di dox ba àgg ci benn buntu kër fekk fa benn soxna bu taxaw boo xam ne soxna soosu doomam la doon xaar doom ju guddee mu koy xaar taxaw ci buntu kër gi Muslim daal di ñëw daal di koy nuyu bi mu koy nuyoo daal di ko ñaan ndox soxna si daal di dugg ci biir daal di tànk ndox jox ko mu naan soxna soosu nee nañ moo ngi tudd Tawxa bi soxna soosu di Tawxa jox ko ndox mu naan ba pare Muslim daal di taxaw soxna si ba mu duggee ci biir génnaat fekkaat ko mu taxaw mu ne ko yow looy taxaw xanaa naanoo ba pare mu ne ko ahankay mu ne ko kon demal bul taxaw parce que li ngay def baaxul bi mu ko waxee loolu Muslim daal di koy tontu ne ko yow jaamu yàlla bi yaa matallah ne ko ndax yow doo liggéeyal yàlla am ab yool ëllëg bëggoo ab yool ëllëg nga dimbale ma yàlla fay la ci ab yool ci noonu mu ne ko man gan laa ci dëkk bi xaw ma fi kenn nit ñi dañu maa war bi mu ko waxee loolu nag mu laaj ko ne ko yow yaay kan mu ne ko man maay Muslim mu ne ko yow yaay Muslim ibnu Aqil mu ne ko waaw man la nit ñi dañ maa war ci noonu soxna si daal di koy ubbil mu dugg bi mu duggee soxna si daal di koy lalal matelas bi bam pour mu fanaan fa daal di koy indi reer pour mu lekk waaye Muslim sax wax nañ ne reer boobu sax reerut ndax jaaxle ndax itam xam na ne nit ñi war nañ ko. soxna soosu nag doomam ji moo ngi tudd Bilal ibnu Husayni moom dafa génnoon demoon ci nit ñi yàlla def mu dellusiwaat ci kër gi bi mu ñibbisee gis yaayam di dugg ci néeg bi ak génn ci noonu doom ji daal di laaj yaay ji ne ko waaw yaay lan moo xew néeg bi kan moo fi nekk ba nga fiy dugg ak génn waaye yaay ji nangu koo wax daal di koy nëbb ne ko dara ci noonu doom ji daal di sonal yaay ji di ko laaj ba yaay ji ne ko Muslim ibnu Aqil moo fi nekk dama koo làq fii nëbb ko waaye nag li ma lay ñaan mooy bu ko wax kenn doom ji tamit daal di tëdd waxul dara. ibnu Ziyad nag bi mu yëgee ne waa dëkk bi yépp bàyyi nañ ki nga xam ne mooy Muslim ci noonu mu daal di génn ca fa mu làqatu woon ca taax ma ànd ak ay nitam daal di wàcc dugg ci jàkk ji daal di julli ba noppi xutba nit ñi bi mu jullee gee boo xutba nit ñi daal leen xamal ne leen ki nga xam ne mooy Muslim ibnu Aqil
képp ku ñu déclaré ne moo ngi sa kër te waxoo ko wane woo ne moo ngi sa kër jàppal ne sa bakkan moo ngi ci xotti gerte. ba noppi daal di digal nit ñi ne képp koo xam ne gis na ko ba andil ñu ko wax fa gis na ko ba xam fi mu nekk daal di ñu koy wax bañ jàpp ko jàppal ne danañ la fay lu tollook diyaam ci xaalis boo xam ne moom lañ ko waroon a jox maanaam muy toll ci 5 millions. ci noonu Ibnu Ziyad daal di doxal politique boobu daal di xupp nit ñi ci képp koo xam ne yaa ngi jàppale muslim waaye daal di neexal nit ñi ci képp koo xam ne itam war nga muslim. politique boobu la ci Ibnu Ziyad doxal. ca suba ga nag doomu maire bi nga xam ne mooy Bilal ibnu Ozeyni daal di ñëw ci benn xaritam bu ñuy wax Abdurrahman ibnu Muhammad ibnu Ashas daal di koy wax ne ko muslim mi ñuy wër de suñ kër la nekk. bi mu ko waxee loolu Muhammad moom itam daal di dem ci papaam wax ko daal di koy dee papaam. jamono yooyu nag papaam moo ngi toogoon ci jotaay bi nga xam ne mooy jotaayu ministre bi di Ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad daal di koy laaj ne ko yow sa doom ji lan la dee mu ne ko sama doom ji de daf maa wax ne ma xaritam moo ko wax ne ko muslim seen kër la nekk. ci noonu Ibnu Ziyad daal di gaawantu woo ki nga xam ne muy njiitu armée bi daal di koy booleeg Muhammad ibnu Ashas ak doomam Abdurrahman ak Bilal ibnu Husayni ne leen dem leen ngeen andil ma ko. muslim amul lu dul jékki-jékki rek gis mbooloo ci ay armes daal di wër kër gi mu nekk. ci noonu muslim daal di génne jaasi di xeex ak ñoom xeex bu métti xeex nag moom ba génn leen ñetti yoon kër gi. ñoom itamit ñu song ko sotoo ko di xeex ak moom ba gaañ ko ci tuñu gémmiñ gi maanaam tuñu kaw ak tuñu suuf gaañ-gaañ bu métti ba noppi tamit daal di koy jam ay jam-jam yu métti waaye teewul muslim di yëngu di xeex ak ñoom di leen gañe léeg-léeg ñoom ñu gañe ko mu xeex ak ñoom xeex bu métti. bi mu xeexee ba sonn nag ki nga xam ne mooy Muhammad ibnu Ashas daal di koy wax ne ko tey ngaa def liñ la wax te nga arrêté xeex bi ànd ak ñoom dem ci kilifa gi maa ngi lay waatal ne la suñu ànd ak yow dinañu la aar ba kenn du la lor. ci noonu muslim daal di am kóolute ci li ko Muhammad moomu wax daal di teg jaasi ji arrêté xeex bi doon xeex ak ñoom nangoo ànd ak ñoom ngir dem ca ka nga xam ne mooy Ibnu Ziyad. ci noonu Muhammad daal di koy jox benn fasu naaru góor bu mag muslim daal di ci war Muhammad daal di jël jaasi ji muslim yoroon daal di koy nangu daal di koy téye waaye muslim bi mu xoolee gis ne yoratul dara ci jëmmam ji àndut ak kenn yorul dara mu daal di tiit ci boppam daal di xam ne day faatu mu daal di jooy. bi mu jooyee daal di wax inna lillahi wa inna ilayhi la rajiun. bi mu waxee loolu kenn ci ña fa nekkoon daal di koy wax ne ko yow kuy wut lu mel ni li ngay wut su ko lu mel ni li la dalee warul jooy maanaam li la dal bu la dalee yow warul jooy ndax lu mel ni li ngay wut ku koy wut warul jooy. bi mu waxee loolu ki nga xam ne muy muslim daal di koy tontu ne ko man jooyalu ma sama bopp man jooyu ma ngir sama bopp waaye ki nga xam ne moom laay jooyal mooy Seydina Ousseynou mi nga xam ne bind naa ko leetar ba wax ko li fi am ngir mu ñëw te tamit leer na ma ne ma démb wala tey xëy na jógee Màkka ngir ñëw fii ndax waxoon naa ko ne ko nit ñi ànd nañoo ak yow ba moo ngi départ ngir ñëw ànd ak njabootam moom rek lay jooyal. bi mu waxee loolu daal di wax ki nga xam ne moom Muhammad ibnu Ashas daal di koy ñaan ngir mu bind leetar yónnee ko Seydina Ousseynou wax ko li xew waaye Muhammad tamit daal di bind leetar def li mu ko wax. ci noonu nag ñoom ñëpp ñu ànd jiital ki nga xam ne mooy muslim ngir yëbb ko fa nga xam ne mooy ca Ibnu Ziyad. bi ko gaa yi jiitalee ba andi ko ci palais bi mu ñëwee toog daal di sonn loolu deret jàng ko wër ci noonu muslim daal di gis benn kaasu ndox bu sedd guy muslim am xemmemteef ci naan kaas boobu ndax dafa mar lool waaye bi mu ko jëlee ba nar koo naan benn waay daal di koy këf waa ji ñuy wax Imaar al Bahli yi daal di këf ndox mi daal di koy wax ne ko ndox mi de xanaa sedd na lool de. mu ne ko waaw mu ne ko neex na itam ci yow mu ne ko waaw mu ne ko waaye nag doo ko naan doo ko mos. ci noonu muslim daal di koy wax ne ko waay xaq yow yaay kan mu ne ko man maay ki nangoo topp sama kilifa yow nga mooy ko man maay ki jubal yow nga jàddal man maay ki dégg yow nga bañ a dégg daal di favoriser boppam daal di suufale ki nga xam ne mooy muslim daal di koy wax ne ko yow day yaay nit ku mën a toroxal doomu aadama yow day gisuma ku la gën a mën a toroxal doomu aadama. ci noonu waa ji nga xam ne moom la ñuy wax Omar ibnu Abi Muayyid daal di yebal benn mbindaanam ne ko demal kër ga nga andil ko ndox mu naan mbindaan mi daal di dem këram daal di indi benn kaasu ndox bu sedd daal di koy jox muslim daal di koy naan waaye ndox mi mënu ko woon a naan sax ndax deret ju bari. ci noonu muslim daal di góorgóorlu ba naan ci ndox mi tuuti bi mu naanee ba mu yàgg ñaari ba ñu kawam yi daal di wadd mu daal di wax alhamdulillah ndax xam naa ne lii mooy li ma desee ci wërsëg ci sama dund ngir ma war koo mën a naan muy guux ndox bi kon maa ngi koy sante suñu borom.
bi Ubaydullah ibnu Ziyad ñëwee mbooloom yëpp daal di koy nuyu waaye Muslim moom nuyuwu ko. nit ñi daal di koy wax ne ko yow Muslim doo nuyu kilifa gi. Muslim ne naka laay nuyoo koo xam ne daf maa war a rey su fekkee du ma rey dinaa ko nuyu yu bari ginnaaw bi waaye tey moom du ma ko mën a nuyu ndax daf may rey. ci noonu Ubaydullah ibnu Ziyad daal di laaj Muslim ne ko yow Muslim dégg naa ne da ngaa ñëw ci dëkk bi fekk mbooloo mi yëpp nekk benn nga ñëw ngir xàjjale leen. Muslim daal di koy tontu ne ko déedéet waa dëkk bi ñoo ma woo ngir ma ñëw fi ndax ñoom ñoo wax ne yow sa baay dafa rayoon ñi baax ci dëkk bi ba noppi jëf fi ay jëf yu ñaaw jëf ñi nga xam ne ñooy yahudi ak nasraan yi moo taxoon ma ñëw fi ngir woo leen ci jub ak maandu. bi Muslim waxee loolu ibnu Ziyad daal di koy tontu ne ko yow kàccoor bi loolu ana lan moo ci sa yoon yow dëgg gi nga xam ne yaa ngi leen ci woo ak njub gi nga wax ne ci nga leen di woo lu tee ba nga nekkee Madina dafa naan sàngara nga woo leen ci loolu. ki nga xam ne mooy Muslim daal di koy tontu ne ko man ak naan sàngara man de musuma naan sàngara kay yaa mu ci gën a yeey yow mi nga xam ne dangay mer di rey ay bakkan yoo xam ne dañ koo araamal di tuur ay deret yoo xam ne dafa araam lépp nga teg ko ci sa bakkan ak ci sa mer képp nga ko tegoo ko ci dëgg. ci noonu ibnu Ziyad daal di koy tontu ne ko yow Muslim gisoo ne sa bakkan daf lay xërtal ci nga bëgg loo xam ne jomb na la mu ne ko lu mel na mu ne ko nguur gi ngay bëgg jafoo ne jomb na la. mu ne ko kon kan la yee ci kan la yeey mu ne ko ci kim yeey mooy Yazid doomu Muawiya. mu ne ko alhamdulilah ala kulli haal lu mën a xew rek damay sant yàlla. bi waxee loolu mu commencé di ko xas ne ko mbir mi da ngeen a yaakaar ne yéen dara ngeen ci te du ngeen ci dara mu ne ko kay ñun mbir mi duñ ci dara de yaakaaruñu ne dara lañ ci de waaye dañoo am yaqin ne dara lañ ci maanaam nekkul lu ñu yaakaar lu ñu wér la ne mbir mi dara lañ ci. ci noonu nag Muslim daal di noppi ki nga xam ne mooy ibnu Ziyad continuer di xas Muslim di xas Seydina Ousseynou di xas Seydina Aliyu di leen ŋàññi waaye lépp Muslim moo ngi noppi waxul dara. ci noonu nag ibnu Ziyad ne ko mbaa xam nga ne dama lay rey Muslim daal di ne ko kon danga may rey kon baax na daal di koy wax ne ko kon baax na ne ko waaye balaa nga maa rey danga ma may ma dénkaane am na koo xam ne dama ko bëgg a dénk ci mbooloo mi. ci noonu Muslim daal di ibnu Ziyad ne ko amul benn problème Muslim daal di ñëw ci ki nga xam ne mooy Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas daal di ne ko dama laa soxla waaye Omar boobu mu ñemewul a jug ndax ñemewul ki nga xam ne mooy ibnu Ziyad daal di koy jox ndigal ne ko jugal mu daal di jug. Muslim daal di koy woo ci pet ñoom ñaar ñu toog foo xam ne kenn nekku fa daal di waxtaan ak moom mu ne ko dama laa bëgg dénk ay dénk balaa maa faatu dama bëgg dëkk bi am naa fi bor sàngam bëgg naa nga fayal ma ko te tamit bëgg naa suñu ma rayee nga sàkku ci ibnu Ziyad mu jox la sama koor maanaam sama néew ngir nga denc ma denc jullit suturaal ma mu ne ko tey tamit bëgg naa nga bindal ma leetar yónnee mi ko Seydina Ousseynou ne ko bu mu ñëw mukk ndax war nañ ma moom ak njabootam nañu toog fa nga xam ne mooy Madina bañ a ñëw. ki nga xam ne mooy Omar ibnu Saad ibnu Abi Waqaas dal di koy nangul loolu ne ko amul benn jafe-jafe. ci noonu ibnu Ziyad dal di woolu benn arme bu ñuy wax Bukayr ibnu Imran dal di koy jox ngànnaay ngir mu rey ki nga xam ne mooy Muslim mu yéegal Muslim ba ci kaw étage bi ci kaw dal di dagg boppam bi dal di dagg yaram bi ci noonu la Muslim faatoo. Muslim moo ngi faatu ci juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski tombeek atum juróom benn fukk ci gàddaay gi. ginnaaw bu ñu reyee Muslim ba noppi ñu daal di ci teg ki nga xam ne mooy Ani ibnu Urwa moom dañ ko yóbbu ba ca daral ga ñu daal di ko fay rendee.